tamit nañu yow nag demal uti ab sabab boo feebaree demal nga faju boo ñàkkee demal nga uti wante nag loo ciy def nag na nga ko def ci anam bu dagan ndax même boo ko defee ci anamu daganul tak ba jot ci la ngay wut loolu sa wërsëg la woon boo xam ne soo ko jaaroon fa dagan da nga ko jot. Imam Ali daa ñëw ci benn bërëb xool aw fasam am kenn kum ko dënk ne ko téel ma sama fas wi daa am lu may doxi maa ngi ñëw. mu ñëw fekk waa ji teggi daal di dem ca marché bi di jaay ko fa sàcc ko maanaam daal di ko fay jaay. bu muy ñëw mu ne sama dërëm bii de moom Imam Ali boobu ab dërëm xaalis la mu ne dama koy may ka ma dënkoon sama fas wi. ñëw fekk waa ji sàcc teg bi yóbbu ko mu dem ca marché ba dégg waajuy jaay ab teg ci benn dërëm mu xool ko xam ne waaju mu dënkoon fas wala mu jël dërëm yi ca comme àndaloon ne ko demal ca waajee mu jaare teg bi mooy fekk ne dërëm ba mu ko waroon may. est-ce que dërëm ba romb na ko romb ko ndax wërsëgam la woon waaye nag gis nga fu mu toll am na ko amin wu araam te bu teyoon tuuti rek dana am ci amin wu dagan. lii moom la ñuy laytaaye mbokk yi sunu waxtaan wi nga xamante ne moom la ñuy dugg ci njabar tey ak i ni ñu koy déggee ci maamani xam ne tasaaroo na lool ak ñi nga xamante ne dañu naan dañuy luxus dañuy gisaane dañuy seet dëkk ci fu ñu toll di tàkkale diggante nit ak i mbokkam diggante jëkkër ak i jabar diggante liggéeykat ak fi muy liggéeyee wala ki muy liggéeyal diggante xarit ak ab xaritam nga xamante ni fu ñu toll ci jamono ji àgg nañu foo xam ne dañ koy publicité ci rajo yi ak ci télé yi mbokk yi ñu leen di yëgal ne leen ab njabar de lu am la lu wér la ab loraange de lu am la lu sax la bu amul woon sunu borom subhanahu wa taala du ko tudd ci alquran du ko moytuloo doomu aadama yi itamit benn xadis rek la ñuy nettali rek saxiixul buxaari yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosee na sa koo jabar ba jabar gi jàpp ko mu toog ay fan yoo xamante ni saxaaba yu daan jëflanteeg moom ñëw seetlu ci moom xeeti defini doomu aadama yoo xamante ne bokkul ak jëfinam donte nag loolu ñu ko def mun a àggal ci wax yu yam ndax wax yu moom sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko garanti loon nee na benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari malaayika ñëw kenn ki toog ci bopp bi kenn ki toog ci tànk yi fekk mu tëdd nee na malaaka yooyee jibril la ak weneen malaaka jibril ne ko ndax xam nga lu ko jot mu ne ko déedéet mu ne dañ koo njabar. kan moo ko njabar? Labid ibnul Aqsam benn yahud bu nekkoon ca Medina moo ko njabar. ana njabar ga mu ne mu nga ca teenu sàngam. nee na jibril daal di jàng ak malaaka bu mu àndal ñu jàng qul a'udhu bi falaq qul a'udhu bin naas yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg jeexintal yam daan yëg ci yaram bi daal di dañ. bismillahi rahmaani rahim wa sallillahi wa sallim ala ashraf al anbiyaai wal mursalin muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit ñi gannaaw bu ñu sante yàlla sunu boroom subhanahu wa taala cant gu yàlla ak màggam ga ñu ngi julli di sëlmal ci sunu sang muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki ginnaaw loolu ñu ngi leen di dënk sunu bopp ragal yàlla di def ay ndigalam di moytu ak i tereem. mbokki sunu darsa tey incha allah mu ngi jëm ci jàngoro gu tasaaroo lool ci suñu société bi jàngoro goo xamante ni gu mën a yàq la lool tasaaroo diggante góor ak jigéen ñu am ak ñu ñàkk ñu xam ak ñu xamul dara ñu feebar ak ñu wér buur ak baadoola ñépp la laal daanaka ba mu des ña yàlla yërëm. mbokk yi jàngoro googu ñuy waxtaanoo tey mooy jàngoro gi nga xamante ne moom la ñuy tuddee as-sihr muy njabar ak dem ci ab njabarkat ak dem ci lu xeetoog loolee. mbokk yi ñu yëg ne lu ñuy njëkk a wax incha allah bala ñu tàmbale jullit bi dafa war di yittewoo feebaru xol dafa war di yittewoo feebaru pas-pas ni muy yittewoo feebar bu dal aw yaramam wala sax lu raw loolee ndax it feebar yi nga xamante ne mooy dal yaramu doomu aadama yépp amuti benn wokk goo xamante ne bu ko rayee dana ko yóbbu safara. du sida du cancer du AVC du lenn loo xam ne ab feebar la boo xam ne su dalee nit ki ba nit ki faatu
feebar boobu dana ko yóbbu sawara. waaye nag yooyee ay feebaru yaram la. daa am yeneen i feebar xol yoo xamante ni nit ki bu ca faatoo wa iyaazu billah dana ko yóbbu safara, ndax du faatoo waale li nga xamante ne mooy ngëm yàlla. yittewoo kon feebar yooyee moo ëpp solo mu yittewoo sax feebaru yaramu doomu aadama bi, ndax su ko faatuwaalee ca tuubu ko mun na koo yóbbu fa nga xamante ne mooy safara. bu ñaareel bi mbokk yi mooy yéen mbokk yi nga xamante yeneen nañu déglu, sunu borom subhanahu wa taala dafa am lum ñu warlu, dafa am loo xam ne moo ko gàddul boppam ne moo ñu ko warlul, am loo xamante ni daf ñu koo sant. yàlla daf ñu wax nu lu ñu warul mooy sunu wërsëg. nee na kenn ku nekk ci ñun du faatu lu dul la mu ko dogalal lii dana ko am ci wërsëg da koo jot. looloo tax yéen saa sallam ne ajuma fi talab, na ngeen di rafetal ni ngeen di wutee, ndax kenn du faatoo lu dul wërsëgam da koo am. xarañug doomu aadama mbokk yi àggul ci àpp ba ka yàlla wutal ne lii lay dund mu mën a def ay pexe ba yokk ko ci benn seconde, waaye ma am ab càggante goo xam ne benn seconde dana ci manqué. loolu sunu borom subhanahu wa taala iza jaa ajaluhum laa yuaxiruhum saata wala yastaxiruun. kenn ku nekk sa àpp su dikkee benn seconde benn pépp du ci tokk, du ci yokk wala ñu koy wàññi. kon lii sunu borom subhanahu wa taala moo ko garanti, moo ñu ko gaaral. mu yónnee ñu dem ca teen wa, ba ñu demee ca teen ba ba ñu ko dindee gis ko lu mel ni ak jartu, maanaam ab peñe ñu laxas si ay wëñ def ci ay takk boole ko ay xobi tàndarma, ay yëf yu baree bari yoo xam ne moom lañ ko defoon. yahud buñ ko defoon mu ngi tudd Labiit. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dindi loolu yàq ko, wax tamit ñu sëkk teen ba bu ci kenn jëfandikoo ci wàllum naan. kon loolu xam ngeen ne lu am la. waaye nag njabar nag dafa bari ay façon, bari ay forme, bari ay xeet yu nu koy defee. dinañ ci tudd yenn insha allahu taala ngir ñu xam ko naka la, it xam naka lañ koy moytu. am nañ ci lu ñuy tuddee silq at-talaasib, maanaam njabaru yi nga xamante ne dafay aju ci ay tur, nga xamante ne xam-xam la boo xam ne mu ngi jóge ci juif yi. ay chiffre la yoo xamante ni dañ koy jël calculer ko ci nit ki ci aw turam wala turu yaayam wala turu baayam, ñu boole ko ak ay mbiraan di ko dugal ci ay carré di bind ay chiffre di ko calcul, di bind ay chiffre di ko calcul, ba mu def nag kër ga ci digg ba fa la ñuy dugal turu nit ka nga xamante ne moom lañ bëgg a def lorga, moom lañ bëgg a def njabar wa. kon dinañ ñëw ci xeeti lor yi muy indi incha allah. loolu ci xeeti njabar nañ ko moytu. bokk na ci ay xeetu njabar di jéem a gisaane wala di jéem a xam. kenn ku ci nekk di xamlu, doomu aadama yi dem nañ ba jàpp ni kenn ku nekk bis ba nga juddoo am na ab bidéew boo xamante ne moo fekk, mooy bidéew boobu tey zee ci sa wërsëg, day ji sa am, day zee sa ñàkk, day zee itamit ci sa wërsëg ak ci sa dund ak ci sa lépp. dañuy wax naan loolu kon mën nañ caa seet ba xam sa dund, te loolooyee du dëgg, amut. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dàkk. yonent bi nee na képp koo xam ne day xool ci bidéew yi di wax lu dikkagul kooku ab njabar la. loolu moom la ñuy tuddee astrologie, mooy ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci horoscope bi. loolu yëpp ci xeetu calcul yooyu la ñuy def, xeetu njabar yooyu yëpp jullit bi daf ko war a moytu. am na ci xeetu njabar yoo xamante ni moom la ñuy tuddee man kataba. képp ko bind nangam, bindee ko nangam, bindi ko bésu sàngam, boole ko reenu sàngam, ren bii boo koy ut guddi nga koy ut, ren bi boo koy ut lii nga koy jëndee, ren bii boo koy ut nangam nga koy jëndee, ginaaru alxames wala ginaaru nangam nga def ko nangam, boo ko suulee boo ko bindee boole ko nangam di nga am nangam. loolu itamit day dugal ci nit ci ay njaxas. alquran mën naa faj, waaye ci anam ba muy fajee du loolu nga koy booleel, du loolu ñu day dugal nit ki ci ab njabar. lu nu war a moytu la. njabar gan jeexental la mën a indi ci doomu aadama. xeetu njabar yi jeexental yu mën a indi bari na. njabar dana feebaral, njabar dana rey, njabar dina tàkkali diggante nit ak patron, wala diggante nit ak jëkkëram, wala diggante nit ak jabaram, wala diggante baay ak doom, wala sax mu dëddale, yaani surtout tafriq, nga xam ne bu ñu ko defee ci diggante ñaari nit daanaka doonu mën a jaaroo ab taal. bokk na ci xeeti njabar yi lu ñuy tuddee nopp mooy nga def kii mu bëgg kii. koo xamante ni daa bëgg benn soxna
da koy noob ngir mu bëgg ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu xeeti njabar la te bokkaale la. bokk na ci xam xeeti njabare ak noot, maanaam noot doomu aadama yi si seen gàtt xel bokk nañ ni foo toll ci sa patron wala sa jëkkër da nga koo war a noot, da nga ko war a def loo xam ne loo ko wax mu def ko. yow daal moom lay teg yow lay teg ca kaw loolu ñi ca sa def mu teg lañ ci suuf. loolu yépp ay xeetu njabar la ci jeexintali njabar yi nga xamante ne da koy def ci doomu aadama, lu mat a moytu la. mu des nag bu ñu xasee ba xam kii kat ab njabar la wala kii day jëflanteeg dara ci njabar, nan lañu war a jëflantee ak moom. kon mbokk yi, jullit de saa yu demee ba xam ne kii ab njabar la wala kii de ab buxaaba la wala ab seetkat la wala ab gisaanekat la, na mu war a def nag mooy tee tànkam ba du dem ci moom ci genn anam nag, ci genn anam. du dem ci moom ne damay kaf, damay xool wax xam aay na wala aayul, déedéet. xam na dara war xamul dara, déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ci benn xadis boo xam ne lenn ci ay soxnaam ñoo ko nettali di wax ne de képp koo xam ne ñëw na ci ab njabarkat koo xam ne day def ab njabar, mu laaj ko, da ko laaj rek, moo xam dafay essayer moo xam dafay xool, nee na jëf jooju mu def ñëw dikk gi mu fa dikk ak laaj gi mu ko laaj rek, nee na lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma, ñeent fukki fan bu ko jullee yàlla du ko nangu. te it lu gën a mag ci jaamu yàlla yi mooy julli. kon bu nanguwul ab julleem yeneen jaamu yàlla yi moom deesu ko nangu. loolu mooy ki nga xamante ne dafa dem rek laaj. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis xam ne Abu Hurayra moo ko solo, man ataa kaahinan fa sadaqa lima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. nee na képp koo xam ne dëkk nga ci ab gisaane kat wala ab xamkat wala ab seetkat, nee na mu wax mu gëm ko mu dëggal ko, nee na kooku weddina li nga xamante ne moom la ñu wàccee ci Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. kooku kon lu ko war mooy dem yeesalaat ab ngëmam yàllaam, yeesalaat waxaat ñaari baati seede yi mun a jéggalu bàkkaar ba bañ ko defati. mbokk yi, ab njabar de ab danger ci société bi dafay yàq, day yàq pas-pasi doomu aadama yi, day indi ab tayal, daf indi ak nasax, danaan tax sax ba nga xamante ne ñoo doon góorgóorlu dañu jàpp ne mbir yi nekkatul ci góorgóorlu, nekkatul ci farlu, tekkatul ci xam-xam, waaye nag mu ngi tegu ci ab maaman goo xamante ne mooy toppatoo say mbir. ñu yëg ne itamit njabar gi du nekk ne ab njabar lu dul dafa weddi yàlla. ndax ñan la njabar di amee? njabar ni mu amee mooy njabar bi dafa am lu muy liggéey ngir am dara moom njabarkat bi, moo xam ci ay tur yu muy weddi luñ koy weddi loola, moo xam dañ koy bindiloo, bari na ay xeeti tërfiq. ñenn ñi dañ lay julliloo ci dere xacc, ñenn ñi sax dañ leen bindiloo alquran ci deretu mbërët, deretu bi jigéen ngër waa yaasu, ak yeneen yu salte yu bon. ñeneen ñi dañ leen di jullilee ci deru xaj, ñii ñu julli leen jublu sowu won kaaba gi ginnaaw. ñenn ñi dañ leen di wax ne waxtu sàngam doo leen ko julli, ndax lan? loolu lay neexalee seytaane bi, te loolu kéefër la. ki ko def ku ne rek yéefër nga. njabar bi nag su defee loolu, seytaane nag tàggatal ko ay jinne yoo xamante ne mooy ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom. bu bëggee dëddale ñaari nit, boo gën leen a tàkkale, jinne yooyu lay yebal ci ñoom ñu dem defal ko loolee. bu bëggee noot kenn, la ko nit mu wax mu def ko, jinne yooyu lay boole ak ñoom ñu def ko. kon gis nga ne njabar bi du nekk ko ab njabar lu dul dafa weddi yàlla. loolu sunu borom subhanahu wa taala mu ngi koy wax ci suratul baqara ba juif yi ñëwee ci Nabi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko yonent bi de daal di wax ne doomu Daawda ab yonenti la, mu yonenti yàlla Suleymaan, waaye kooku nag doonoon lu dul ak njabar. yàlla wàccee aaya alquran ci suratul baqara ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan. ñooñu de la seytaane doon jëfandikoo ci nguurug yonenti yàlla Suleymaan moom la ñuy jëfandikoo. wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. waaye nag seytaane yooyu ñu weddi woon yàlla, waaye yonenti yàlla Suleymaan weddiwul. yuallimuna naasa sihra, ñoo doon xamal nit ñi ab njabar. kon gis nga, xam lu ab njabar rek weddi yàlla la, dem di ko jàng rek weddi yàlla la. mu ngi wax ci aaya bi ne wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatum fala takfur. du ñu xamal kenn dara lu dul balaa ñu ko xamal dañ ko naan ñun de fitna lañ, bul weddi yàlla. soo nanga weddi
ñun nag ñu dañ la jàngal incha allah. bari wan na ay nettali yuñ ci dégg yoo xamante ne dañu dëggal loolu. nit ñëw na ànd ak ka nga xamante ne dafay jàngale ab njabar nee na mu dem ba ci benn bërëb ñu ne ko fii la Haarut ak Maarut fii la ñu nekk mu ne leen damaa ñëw pour jàng njabar ñu ne ko déet bul jàmb si njabar de ndax jàng si njabar weddi yàlla la mu ne leen man de bëgg naa ñu ne ko demal nga saw fële ci bërëb nàngam soo demee nga tuur fa ndox nee na mu dem ñëw ñu ne ko loo gis mu ne leen gisuma dara ñu ne ko déedéet kon defoo lan la wax mu def ko ñaari yoon ba ñetteelu yoon nee na ñetteelu yoon ba mu fa tuuree ndox bi mu fa sawee maanaam moo xam ca bërëb ba la fa nekk bi mu fa tuuree ndox daa mel ni daa am lu génn ci moom bu déggee ci moom daal di naaw di jëm ci kaw asamaan nee na muñ dem ñu ne ko loo gis mu ne daa mel ni dafa am lu picc bu naawee di dem ñu ne ko acca demal jox nañ la xam-xamu njabar mu ne leen déet jox leen ma dara ñu ne ko demal nee na ñu ne ko loo wax rek danañ ko def nee na mu ji dugub daal di ne saxal mu sax màggal mu màgg palpalal mu palpalal mu am ay doom léegi ñu ne ko waaw loolu moom lañ ko jëndee comme sa ngëm yàlla dem na falaa takfur bul weddi lañ la wax soo weddee nag nanguñ laa tàggatal ay jinne julli ñi kon soxla nañoo xam ku bëgg a mucc ci ab njabar naka lay def ak wan yoon lay jaar xamal ne lu la ciy muccal mooy topp diine islaam nekk ci ndigali sunu boroom bàyyi ay tereem fexe ba sax ci topp ko di lekk lu dagan fexe ba sàmm ndigalu yàlla sàmm la comme nu mu ko waxee ci xadis bari looy jàng alquran di def turu yàlla yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale na ko suba ak ngoon bokk na ci ñaar yi nga xamante ne dañ ko tudd am na yeneen ayatul kursi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ku ko xëy ba jàng ko yàlla dalay boole lu lay garde ba ngoon bu ngoonee incha allah nga jàng ko yàlla boole la lay gardeel ba ëllëg ba suba incha allah bokk na ci loolu qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu rabbin naas yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ci koy jàng yàlla dana la boole lu lay wattu ba ngoon bu ko ngoonee nga def ko yàlla wattu lu lay boole la ak lay wattu ba ëllëg koo xam ne dem na ba yëg ko ci yaramam dagan na mu faj ko waaye ci naka la koy faje waaye fajee ko ci mocc alquran mi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ñu gis li nga xamante ne jibril moom la ko fajee woon ak malaaka yi nga xamante ne moom la ànde woon ak gépp mocc bu dagan islam dafa ñëw fekkoon fi ay mocc yi fi am yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mocc de feek baati bokkaale nekku rek baax na daane aaridu alayha raqyati wan leen ma ni ngeen di moccee ku ñëw daal di wax bu déggee mu baax mu ne la loolu de laa raadu lay sax la gisuma ci dara na ko benn giiru arab ñëw ci saa salaam ne ko ñun de dañ doon mocc jiit te xamuñu nag suñu mocc ga dañ koy wàcc wala déet mu ne wax leen ma dégg bi mu tàmbalee wax rek yéen saa salaam ne gisuma ci ay kon mocc dagan na waaye nag na fekk mu nekk alquran nekk ñaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci loo xamante ne mun nañu dégg maanaa bi xam nañu lan lay firi xam ne amul benn baat shirk amul benn baatu bokkaale kenn woowu ci ay jinne kenn woowu ci ay rawaan kenn woowu ci ay xuddaam comme niñ koy tuddee wa iyaazu billah lii nit ki bu ko takkoo ci fajoo fajin wii dana sàmm boppam ba njabar du ko dugg ba njabar ci sumit su ko duggee bu ñëwee ñu moccal ko ci alquran jox ko ay garab yu daggan kon njabar boobee dana gënta dana sàmm ngëmam yàlla li ñuy waxtaane tey mbokk yi du njabar lu tax ñu bëgg mbokk yi bàyyi ci xel bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi alage loolu la wax juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne dafay alak doomu aadama dafay alak mooy da koy yóbbu safara ndax day génnee ngëm yàlla ci moom juróom-ñaar yooyee njabar ci la bokk kon gis na mbokk yi mi ñuy déglu ki gën ngir yàlla gën a la feggale sa macceel ci biir borom subhanahu wa taala jëlal say mbir jox ko sa borom kenn doxul sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala yàlla li ma bëgg mooy nit ki jox ko boppam jébbalu ci moom di ko ñaan ay soxlaam mu ngi wax ci benn aaya di tëg koo naan ci ñi nga xamante ne du ñu ma ñaan ñooñu de safara la ñuy dugg am na ci ñoo xam ne jàpp nañu def bàkkaar day tee boo ñaanee yàlla du la nangul iblis moo ñu gën a bon waaye teewul dafa ñaan borom bi te boobu mu ngi ci tooñ gu rëy ne ko may ma des ba yowmal qiyaam yàlla ne ko may naa la loolu Firawna mu saay-saay mi da doon wax ne naan nit ñi bu bakkoore mënuñoo ak taw ba ñëw ci moom dañ ko naan dimbala ñu nag
dox tëkki bakkoor na mu dugg ci ak nit daal ne yàlla yaay sama borom, nit ñi de wax naa leen man maay yàlla waaye yow yaay sama borom, dama bëgg nga may ma ndox, yàlla may ko ndox. jullit bi fexeel ba dëgëral sa diggante ak sa borom, deel ñaan sa borom mi di la aar, di ko ñaan wërsëg, di ko ñaan protection, di ko ñaan ak aaru, di ko ñaan njaboot, di ko ñaan loo soxla. di ñaan moo gën di dem di ñaanlu. kon wokkal sa bopp moo gën wokkal ma. wokkal moog du foofoog ci kaw la ak ci suuf la, loolu yëpp dafa yàgg. wokkalal sa bopp, nañu dëgëraatal sunu bopp ak sunu diggante ak borom subhanahu wa taala, bàyyi dem ci njabar di ko def wala di ko deflu wala di ko gëm wala di ci dëggal dara. kon mbokk yi loolu incha allah la ñu indi woon tey ci fàttali sunu bopp ak fàttali leen ci nga xamante ne mooy njabar. xam ne bari na lool ci jamono ji ñi koy wootee di ko tuddee di ko solal mbubu diine, fekk ne bokkul ci diine, fekk ne jëfinu yéefer la. ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko waxal boppam. képp koo xam ne nag mun nga wax ne du jëfi yéefer du nu la gëm, ndax lu borom bi subhanahu wa taala wax lu nu gëm. na yàlla may ñu dégg ak topp, yal na yàlla defal ñu sutura ak tawfiq, dawaabal xayr. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.